parce que nañu gëm yàlla ci dogalam yi xam ni yàlla mooy bind nit te ku nekk li nga war a am yàlla dogal na ko bu yàgg nit mënul jël daray nit mënul àgg fenn nit te neexul yàlla wama qadaru wama qadarullah xaqa qadrihi mbokk yi bëgguma wax loolu sax de déedéet bëgguma wax jox ñu yàlla gëddëm bëgguma wax loolu wama tashaa'una illa an yasha allah loolu laa bëgg a wax nit ñi mun ñoo def dara te neexul yàlla ci Babacar na nit ñi delloowaat xel réew mi problème bi fi nekk yëpp mooy bëgg jiitu yàlla ci dogalam c'est impossible. problème bi nekk ci réew mi laa wax li ko causé mooy bëgg a jiitu yàlla ci dogalam loolu mënul nekk mani nañu xam ne yàlla mooy dogal réew mi situation yi ñuy dund ñi ko causé nañ ñu may jàmm ñu nekk ci jàmm booy tànn sax yaa ngi autorisation bu valable pour bañ ku la dëj sa baas booy dox yaa ngi gestu ndax duñ la dóor foo jëm yaa ngi bëgg a yàkkamtee ñibbi looy def yaa ngi yàkkamte xool say njaboot ndax nuñ ci jàmm wala nekkuñ ci jàmm réew mi laa wax politiciens yi ñu seq bëgg réew mi nañ ñu may jàmm réew mi am na ay réalité mooy Sénégal mooy pays de la teranga pays dëkku jàmm la nguur gi président Macky Sall jiite woon 2012 ba 2024 bu yàlla ne fii lay jeexee moom président Macky Sall mënul fexe sénégalais yi ñooy jeex takk waaye day wàcc du ànd ak dogalu yàlla laa wax ni ak ku mu mën a doon sëriñ bu ko mën a ñaanit da nga yàq sa kurus ku ko mën a jox sang da nga yàq sa safara mani bu yàlla dogalee ni fii la mandaam di yem fii la mandaam di yem kon nag pour réew mi am jàmm dialogue yi baax na woote bi daje bi baax na waaye lépp solo mooy d'accord ci ndogalu yàlla beneen bi mooy yéen ñi bëgg a fal bëgg a changer président bàyyi waay bu leen falee xool falee leen xel ngeen xam ne réew mi ñun dañoo sonn se bu ngeen ma falee dañ see sonn nax nañ sunu maam yi nax sunu bàyyi bëgg ñoo nax buñ ko nangu mbokk yi nañu xool ku Sénégal ñor waaye bu ñu xool ñun ku ñu ñor nañu xool koo xam ne Sénégal ko ñor mu defar réew mi waaye bu ñu xool ñun ku ñu ñor réew moo xam ne bu ñu yokkee ceeb duñu mars bu ñu yokkee diwlin duñu mars bu sondeel yokkee duñu mars bu courant yokkee duñu mars réew moo xam ni bu ceeb yokkee duñu mars réew moo xam ni mars yi fi am yëpp internet moo tax ñuy mars ban réew la moo ma jaaxal nañu boole suñu intérêt général ñun ñu xam ni réew mi bu baaxee ñun population bi ñoo ko baaxal bi réew mi delloo ginnaaw ñun population bi ñoo ko delloo ginnaaw mani ñi bëgg a njiit it nañ ko utee utin bu rafet xam ni àddina kenn mënu koo jekku te neexul yàlla waaye bal la ñu tuuti waay bal tuuti rek yaa ngi wax lu am solo mbay doon de ndaw waay lay ziar de wallahi